congratulations soo bëggee tiktokeur yi waxal la lu baax dañu koy ñaan de mais nag ci njëkk waaye dama leen di fay ngeen waxal ma lu baax nga teg ko fan mais waxal nit ki lu baax ana lu ci jara fay du nit ñi ñu ngi xippi di xool boo defee lu baax xam nañ boo defee lu bon xam nañ boo amee njariñ ci réew mi xam nañ boo amul njariñ ci réew mi xam nañ ay fay yi nii jëru ko xeli nit ñi dépassé na loolu lépp waaw yéen nag xanaa xamul leen ni léegi sénégalais yi yeewu nañ jeunesse bi yeewu nañ gis nga mën nañ laa fay nga tim nit di ko waxal ay wax yu baax bay wax baax yoo xam ne sax defu ko vidéo boobu noonu mën na bëri ay like de nga tege ne yaa ci nekk mais loolu taxul nga def fi lu baax nit ñi ñoo ngi xool xam nañ li xew bu baax a baax moo tax dañoo war a def attention bu baax bépp mbir moo xam ne dañ ciy dugg ñu doxee ci suñu xel di analyser lii su ma ko defee ban conséquence la ma mën a indil lii lan la may jariñ ci sama àdduna ba duma yàqal sama yoon bu fekkee dëgg la xaalis bi boo ko jëlee encaissé ko ñaari fan ñetti fan nga lekk ko mu daal di jeex après nag su boobaa yàgg nit ñi yéenay des yow da nga war a xalaat ni li nga mel ak fi nga toll nit ñi ñoo ko waral moo tax bul jaay sa ngor mukk ndax alali àdduna lu mel ni sax waxoon naa ko ci jamono yi weesu ci sama benn vidéo aywa regardez gis nga buñ fa woowee tiktokeur yi wala waykat yi bu mu leen betti wasalaam dañoo am baat gis nga waxoon naa bu ñu paree ci mbër yi danañ dugg ci tiktokeur yi gis nga tàmbali na bu ma kenn wax nag damay politique non politique ma mais lii ci sama réew la jëm te lépp loo xam ne dafay yàq suñu réew dañ cee war a taxaw buñ ci mënee wax ñu wax ci buñ ci mënee jëf ñu jëf ci parce que bëgg réew kenn duñu ci jiitu nañu def attention bu baax a baax bu ñu alal jaxase bu ñu politiciens yi jaxase bu ñu àdduna jaxase ñu ñëpp ay doomu ndey lañ